jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. asalaamaaleykum sama càmmiñ bureau d'agression bi fii la damaa gis ngeen publier benn kii ci Facebook bi ni ko bëgg a liggéey. yegg si nga fii la bureau bi ngay seet fii la bureau d'agression waaw ñoo ko publier quoi pour liggéey quoi secrétaire la bëgg quoi parce que fan yii dama demoon sama benn bureau xarit quoi ma gis secrétaire bi naan bureau d'agence xam nga voyage qu'est-ce que je peux faire pour affaire yooyu quoi xam nga ma ne nag man comme si agression laay yëngu te ay at a ngi nii naa loué fenn def ko sama bureau wut sama secrétaire teg képp ku la woo nga ni bureau d'agression bonjour quoi loolu tax ma wala quoi. man moom bu dee liggéey moom garaawul liggéey rek laa bëgg yow koy wax ma liggéey bi lan la rek jàng naa nag damaa sorewul rek waaye jàng naa ba CM2 ndax man liggéeyu bureau laa bëgg. waaw liggéey bi nag yomb na quoi wax nga dëgg liggéey bi yomb na te yow mi ni ma la gisee nii war nga mën a liggéey bi quoi liggéey bi soxla ay diplôme ay jàng yu bëri quoi xam nga nit bu la woowee nii la dama am far boo xam ne fi ma bàyyi ma mer affaire yooyu dama bëgg ci agressé ko nga jël nga noté quoi koo xam ni papa moo ko neexul wala moo yaayam luy xulal dafa bëree mu bëgg ñu agressé paa bi wala mère bi nga noté quoi nga laaj ko paa bi ban heure lay jóg bu dee fajar gi ñu kar ko bu dee mère bi tamit day dem marché fajar gi yow daal loolu ngay lijjanti quoi képp ko am lu ko xam ne da koo metti bëgg ñu agressé ko teg su la woowee mooy loolu ñun duñuy def liggéey boobu quoi mais tamit bul fàttee da ngay laaj ku ñuy agressé ñaata kilo la quoi ba xam tamit def na arts martiaux quoi waaw ba xam dem na bango wala def na karaté wala yooyu yëpp na koy laaj quoi information yi du koy soxla quoi. laa kon kay yéen ay sàcc ngeen loolu koy affaire sàcc la. non affaire yi xoolal méttiwul quoi nit ku nekk si li ngay nekk da koy gëm quoi mais si agression laay nekk def naa si 15 ans quoi ko war naa ko mën a gën a évoluer quoi xam nga embauché ay nit quoi parce que dëkk bi amul liggéey quoi xam nga. wax nga dëgg loolu de dëgg la moom ndax sàcc moom boo si yàggee sax mën nga am bureau ndaxte liggéey amatul si dëkk bi waaye bu fekkee ni man si bureau bi rek laay toog bàyyi leen booy la amee problème man du ma am benn problème. loolu daal loolu ngay gérer quoi képp daal koo xam ne am na lu ko métti wala am ko tooñ mu bëgg ñu fayul ko suñu gooyee mun ma dem fayul ko affaire yi ñëw toog quoi léegi yow sa salaire après mooy loolu quoi daanu waxtaan salaire bi ñaata laa lay fay quoi ndax liggéey moom méttiwul quoi yow gérer loolu rek. yow wax nga dëgg sax man am na ku ma tooñoon njëkkee leen si kooku noonu. voilà noonu lay demee nag nga am ku la tooñoon koo kan la ak fu mu dëkk xam nga mooy loolu mu toll xam nga yooyu yëpp na ma koy jox ma gérer la ko yow moom gratuit laa la koy gérer quoi. kooku daal moom sama koñ la dëkk dafa yabaate paa yeeg mairie ñëpp a koy kaas njëkkee leen ci kooku ngeen agressé te kooku war nga koo xam sax de ndax mbër la. ah ok mbër la quoi mbër la day bëri li traditionnel lay def wala li avec frappe xam nga jox ma détails yi quoi ak ñaata kilo la quoi. de bëri dóor lay def 100 kilos la. ah 100 kilos lay posé quoi ba pare li avec frappe lay def ah waaw kooku est-ce que du xaar tamit du xaar parce que entreprise bi xam nga tey laa ko tijji nii xam nga mooy loolu quoi te bëgguma tijji ko tey tëj ko suba quoi xam nga ko. léegi garaaw na ngay xool ñu la tooñ si at bi yëpp ñu la jot a tooñ quoi nga xool ko yamambaay rek waaw ku xaw a yamambaay quoi pour ma wan la rek affaire nu muy demee quoi gox ma dem agressé ko wan la liggéey bi nu muy demee quoi mais ku yamambaay rek. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.